alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. moo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaanal al Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba mu mottali mboolem ay naalam ak ay yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Xadim. di dolli ñaan ci Cheikh Sayid al Maxtaar, ñaan sunu borom dolli ci moom ngërëmam diiru doomu aadama ngi dox ci sa kaw suuf. di nuyu Sëriñ Seexuna Mbaj, di ko ndokkeel ci bis bu màgg bi, bis bu tedd bi. di ñaan yàlla sunu borom mu nungu liggéey bi yépp te dajale ko ci ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa ñu ma ko àndale yépp. di nuyu bokk yu baax yi fi nekk yépp, jànkatu xasaayid yi ak bokk yi fi nekk tey teewlu. noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen balu it xaq bu baax a baax. di sant yàlla it ci jataay bi nga xam ne jataay yu ngëneel la, jataay yu tawféex la, ndax lépp Sëriñ Tuubaa la. te lépp loo xam ne dañu cay tudd Cheikhul Xadim, loola mooy ngëneel, mooy it tawféex. te Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu ku ko tudd rek tudd nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te sallallahu alayhi wa sallam boo ko tuddee tudd nga sunu borom. kon la ñu cay barkeeloo lu néew lay doon, waaye lenn rek lay wone, lenn rek lay feeñal, mooy Sëriñ Tuubaa mu morom. ndax kat li nu war ñun ñëpp mooy fu nu teew di ko kañ, di ko ñaax, ak di wone ñàkk gim ñàkk moroom ak doon gim doon kenn. luñ ko gën a def rek suñuy mbir gën a jag, gën a baax. luñ ko gën a wéetal gën a jariñu, luñ ko gën a bëggit gën a jariñu, luñ ko gën a jox lu nu am gën a am li ñuy bëgg. ndax loola suñu borom moo dogal loola. la Cheikh Mouhamadul Fadal Mbakke waxoon nag, waxoon de ndokke nun ëpp nu yeesunu cat jàppun. Sëriñ Fadilu Mbakke nee na ëpp nu yeesunu cat jàppun. mu ne bu nu ëppoon dañuy ñëw ba dem, sëriñ bi door a ñëw. bu nu yeesoo nit sëriñ bi day ñëw ba dem, nu door a ñëw. bu nu cat jàppoon dañuy jamonoonteeg moom ba noppi nag te duñ koo gëm. kon ndokk bi nu yàlla mayee tawféex yi nu bokk ak moom jamono ba noppi may nu tawféex yi gëm ko. te Cheikh Mouhamadul Muntaqa waxoon na ne ñett rek am, mooy ki am tawféex ak ki ñàkk tawféex ak ki texee di. Sëriñ Muntaxa nee na ki am tawféex
mooy ni gëm sëñ Tuubaa te mooy nun mu ne ki ñàkk tawféex mooy ki koy wutal moroom ki texee di nag mooy ki ko bañ. kon ndokk nu it bi nu suñu borom defalee nu am tawféex yi bëgg sëriñ Tuubaa gëm it sëriñ Tuubaa. sëñ Tuubaa amul moroom nag lépp a koy seere lu yàlla sàkk dafay seere ne sëñ Tuubaa amul moroom. ñàkk moroom sëriñ Tuubaa nag dafa feeñ ci yu bari loo ca tànn rek baat ba mu lay indil boo daaneelee mooy sëñ Tuubaa daal amul moroom. bu dee ci jëmmi boppam, bu dee ci mbindam, bu dee ci ñi ñuy tudde ay doom ci moom, bu dee ci ñim defar, koo ca tudd lenn ca lam am ci sëriñ Tuubaa te jëlewu ko fenn lu mooy ci sëriñ Tuubaa, loola lay delloo ci baatu sëriñ Tuubaa amul moroom. loolu nag bu dee ci jëmmi boppam moom de mooy njariñ loo xam ne dalay rol nekku ci. te it benn naar mas naa wax ne boo génnoon fii ñu lay laaj ne la luy jikkooy sëriñ Tuubaa nee na mooy neel jikkooy sëriñ Tuubaa mooy jariñ nit ñi rek. nee na bu nee la kuy sëñ Tuubaa danga naan cheyqun tajarrada lil ulya fa daydanuhu naf'ul wara fi bawaadihi wa ansar. ku beru la ci kawe fa mu nekk kenn seenut sëñ Tuubaa. mu ne waaye nag buñ la laajee jikkoom neel mooy naf'ul wara. Cheikh Sidi yi dafa mas a wax waa gànnaar bi leen sëñ Tuubaa jommalee jaaxal leen lool da leen a mas a wax ne Ahmadou Bamba mii de daa am ayib te bu subaa boo leen ñëwee nag ma wax leen luy ayibi Sëriñ Tuubaa. naar yëpp yàkkamti ndax nattuwaay bu ne natt nañ ci Sëriñ Tuubaa àndaar juñ ko natt ci xam-xam ak ragal yàlla ak jaamu yàlla Sëriñ Tuubaa jompal ko. kon bu ñu déggee ku ne leen Sëriñ Tuubaa am na ayib dañuy yàkkamti bég lool. ban ñëwee kenn ku ne di teewlu di defe ne da leen di tudd ayib joo xam ne sikk la. mu ne leen wa maa aybuhu illa ibadatu rabbihi. moom de ayibi Sëriñ Tuubaa de jenn ayib la xanaa féete woo jaamu yàlla. wa naf'ul wara fi subhi wa masaihi ak jariñ nit ñi nag ci suba yi ak ci ngoon yi. bu fekkee ne am na ayib daal ayibam mooy jaamu yàlla ak jariñ nit ñi ci suba yi ak ci ngoon yi. kon ñooñu seere nañ ne moom kenn ku ne xam na ne amul ayib li mu def ci jëmmi boppam it. mu di koo xam ne it la ko benn bindkat waxoon ne xadimul Mustafa xawsul animi lisaanul xaali tashhadu lil xadimi bi misli cheikhi lam nasma xadiisa wala fi saalifi dahril xadimi. nee na sëñ Tuubaa kenn la koo xam ne ñu yees ñi door a ñëw ku ci mel ni moom amut, ñu jiitu te màggatit ku ci mel ni moom amut. nga xam ne adduna Cheikh Sidi waxoon na adduna na ko bu fekkee ne da ngaa giñ ne da nga indi ku mel ni sëñ Tuubaa bàyyi boo nga kafaara maanaam sa giñ googu bàyyi boo nga jéem koo dindi ndax ku mel ni sëñ Tuubaa du amati mukk. loolu Cheikh Saadu bi moo ko waxoon xalafa zamanu la yatiyanna bi mislihi xadiisat yamiinaku yaa zamanu fa kaffiri. kon jëmmi boppam rek ku mel ni moom mësee su ko dégg te kenn dut ko dégg. mboolem sirru Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam bépp daje ci moom mu dund juróom-ñaar fukki at ak juróom wala juróom-ñaar fukki at ak ñaar wala juróom-ñaar fukki at ak lu topp mësta tiim yenn waxtu boroomam moom Cheikhul Khadim mësta tooñ menn mbindéef mësta fayonte kenn mësta faat wenn waxtu. loola doyoon na rek ak li mu jànkantuwel ci jafe-jafe bu ñu nee la nag wenn waxtu mu mas a faat ba mu tiim ko amul moo lay tegtal ne sëñ Tuubaa daal amul moroom. suñ boroom mii it nga xam ne
yàlla tànn na ay xejj yoo xam ne kenn ku ci nekk ñëkkul bis boo am jamaj jéggalu ko yàlla mu jéggal la ko ba yowmal xiyaamatul akbar ga ñu jëm bu suñ borom bu ñu walee baftu bi ba jaam ñépp teew koo ak wuti ko ngir mu lijjanti sa mbir dalay wax ne telaguma dara ndax man kat amoon naa problème sama diggante sama borom jéggalu woon naa ko jéggal na ma waaye xawma tey jii lan la ma ciy wax. responsabilité bu rëy la ñëpp gàdd. Sëriñ Tuubaa wax ne bis boobee de sañ naa fa bu jaam ñëpp teewee man képp maa sañ na ñokket na yàlla loo digle def naa ko mosumaa def looy tere jéggalal jaam na loolu man képp a ko sañ yowmal xiyaamatul akbar. loolu nag day jëf jum yanu ci digganteem ak boromam jëfal ko ci boppam. bu dee ñim defar kàngam yi ko waroon képp ku mel ni ñoom kenn mësu ko gis te li muy tibb di def ci ñoom kenn mënu koo def ci ñoom ku du Sëñ Tuubaa. nga xam ne tey bu ne woon daa defar maam Cheikh Ibrahima Fall wala mu defar Cheikh Madumbe Xabbaan rek wala mu defar Sëñ Maxtaar Bintaloo wala mu defar maam Cerno Ibrahima yam ci loolu kenn ku ne ci ñooña ub na jamono. waaye ñaata kuréel la Sëñ Tuubaa defar ñoo xam ne te ku ci nekk bi ngay ñëw dafa am lu ëmbaale gis nga Sëñ Ahmadou Fa Jama Ñang bi ko Sëñ Tuubaa ne kaay jébbulu dane ko lan laay dox di jébbulu ndax bu malaaka yi deeyaale suñ borom maa ngi koy dégg. Sëñ Tuubaa ne ko déggub deeyaale nag am na solo waaye fekkee jataay baa gën a wóor te jébbulu rek a koy maye. kon lu waay jàpp ci Sëñ Tuubaa rek ay tax a yegg la muy bari xam-xam nga xam ne géej la woon sëñ bi nee na ko woon ma tas la takkaat la wala ma cuut la maanaam nga xam ne moom sëñ bi daa effacé woon li mu xam lépp li muy bari xam-xam bi mu jébbaloo ci Sëñ Tuubaa njëlbeen bi bu ñuy julli day taxaw rek Fatiha sa mukkalu ko mënu koo tari waaye bi ko Sëñ Tuubaa duyaatee ba mu fees dell day xam li am tey ak li am ëllëg te ñooñe ni ci Sëñ Tuubaa tànn kenn xamul niñ toll ci ay kuréel bu dee ci lii mu bind it muy xasaayit yi kenn ku bind lu toll ni li Sëñ Tuubaa bind amut tey la moyen yi gën a bari nit ñi tey leen gën a am jot waaye taxul kenn bindagul lu toll ni li Sëñ Tuubaa bind te ba mu koy bind béréb ba mu ko doon bindee daf doon dund ci ay jafe-jafe yu metti yu tar ca la ko doon bindee waaye teewul barkeeg mbindam it nekkul ci menn mbindul mbindum Cheikhul Khadim nga xam ne tey buñ doon seet ca ña wëy ku mel ni Anas ibnul Malik nga xam ne xaadim la woon bu dee ña daan bind ku mel ni Hasan ibnu Sabit wala ku mel ni Kaab ibnu Zuhayr. Sëriñ Tuubaa dem ba jéggi leen ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na ku ñuy wax an-Nabahani ñu di ko wax Yuusuf ibnu Ismail an-Nabahani moo taalif Jaami Karaamatul Awliyaa xoolal naar bu nekk ca Liban ak wax ji mu wax ci Sëñ Tuubaa fi ne bu fekkoon ne benn taalibe bi daa jékki-jékki ne ku jëppul Sëñ Tuubaa perte nga rek da ngay dégg ñu tàmbali suba rajo yeeg kenn ku ne di commentaire xam nga léegi commentaire daa xew ak ba wax ci sama gis-gis ak jàngat te xam nga xel mu gàtt mi ngi tàmbale ci ginnaaw am nga gis-gis ki wax it am na gis-gis bu nee Sëñ Tuubaa gën bi mu koy wax xam na ne am na ku nanguwut Sëñ Tuubaa gën léegi yow da ngay jàpp ci ñàkk a nangu loolu bàyyi kii mu jàpp ci Sëñ Tuubaa gën waaye sama xalaat boo nee sama xalaat fekk am na keneen ko am xalaat dañuy xool lan mooy dëgg. Nabihaani moomu bokk na ci ñi dàqoon na tagg yonent bi te moom jamonoontewul ak Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mi ngi woon Liban egg na ci bu sëppee xelimaam ci daa buy bind yonent bi jox ko loxo mu dugg xalwa nag laaj suñu borom na ko ndax am na kenn ku la tagg lu toll ne li ma la tagg bi mu ko laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko ku ñuy wax Ahmadou Bamba kenn jotul asakaam taxul mu bàyyi Nabahaani nekk ca Liban am problème mu xaalis am jafe-jafe xaalis xamul fu mu koy réglé Sëñ Tuubaa ne ca njéeréem yónneewul ci Sëñ Tuubaa di ko laaj leen ndaw lu ñëw di ko wax Sëñ Tuubaa amut Sëñ Tuubaa xam ne Nabahaani mi ngi ciy jafe-jafe Sëñ Tuubaa yónnee ko xaalis bi mu daal di tàmbali nag wax ne xawañ njaareemu fadlal ilahi wa uluman wa fadlal ilahi la yumannu wal fadlu li gayri mamnun njaareem làmboo na xam-xam boo xam ne ak ngëneelul yàlla lu dul dog mukk
te ngëneel lu dul ngëneel loolu nag dana dagg. daan na njëriñ mit moo làmboo xawal qadim alladi lawlaahu ma sujidat ala aljibaahi walam tuqra bihi noonu. bu dul woon nag sëñ Tuubaa benn jëdu benn jullikaay du am ganu jë, kenn du sujjóot, kenn du jàng alquran. sëñ Tuubaa tax ñuy julli ak a sujjóot. naar boobu ko wax daan na nag in imra'an faatahu muhammadul muxtaari min mudar wa faatahu xaadimul muxtaari maxbuunu. képp ku rasulullaay raw nga xam ne wéy ne fekkee woo jamonoom, fekkee jamono yi sëñ Tuubaa di jàddantu ba sëñ Tuubaa raw la, perte nga, yaa nga ciy nax, looy wut doo ko am. am naar bu nekk ca Liban moo wax loolu te gisante wut ak sëñ Tuubaa ci sax yi. loola nag kon nun lanu war mooy jàpp sëñ Tuubaa rek. kenn mës sa dégg ba àdduna sosoo ba léegi sëñ Tuubaa tax samay bokk gën ma wala sëñ Tuubaa tax samay borom raw ma mosoo koo dégg. ku ci tàmbali nag ku ne da nga dégg metti na, da nga dégg muñal, da nga tumu ranke, nit ñi danaan reer guddi tëdd ngay dox, nit ñi danaan añ doo am loo añe, bëgg a dem ci xew doo am yére yoo sol. waaye boo ko muñee te dëgër te am ngor te dara bañ laa tax a goree di bu sëñ Tuubaa ñëwee nga xam ne sëñ Tuubaa rek kay sëñ Tuubaa. loola rek ma ta nekk. sëriñ Fadilu nag jàngaloon nañu sëñ Tuubaa niñ koy jàppe. sëñ Tuubaa di su ko cof bu doo ko booleeg dara. mas naa wax kenn ci mag ñi jox ko dàll na ko ajal ma ko ci balgàndu néeg bi mu aj ko, mu jox ko weneen na ko bokk ko ci sa poqutaan, mu bokk ko mu ne ko yóotul ma dàll wi ci loxo bi nga bokke, mu yóotu dàll wi mu bokk wadd. sëñ bi ne ko ahmadoo goog loo ko booleel mu balaag moom. sëñ Tuubaa kenn du ko kooj. sëñ Fallu nu nee na dañ naan ko nikk rek, na ko nankutum, na ko katiiw, na ko tarawlis. sëñ Tuubaa ku ko jàpp kenn du la yërëm. kuy pinti pant kay mooy bëgg a songali boole war gëléem ak mbaam, saw toogeen du rafet te say tànk dana metti. sëñ Tuubaa kenn du ko bàpp, mu ne su ko kort de su ko wérde ba jàpp ko, kenn mënu koo góndi, da ngay ne ci moom muy dëgg rek mu fekk la fi gel menn gel mbatuk sëñ Tuubaa képp. fi ne adduna bi li muy riir la ma benn shérif ma soon a wax ci junulu, ma am lu may gëstu ci sëñ Tuubaa mu di ma wax ci turu sëñ Tuubaa yi. mu ne ma Sénégal gii jëmmi sëñ Tuubaa jaaru fi, takk ndeer bi rek moo fi jaar. takk ndeer bi indi lii ngay gis lépp, riir meeg yëngu jéeg dëlëf ji, ndax daray sëñ Tuubaa xajut adduna. kon nag nun ñu ko am nan ko téye te jàpp ko te bañ ko booleeg dara. maa ngi leen di gërëm lu baax sëñ Seexuna maa ngi koy sant. bi ma ñëwee dama ñëw ngir ziare ko war a dellu, ndax sama sufeer bee ma àndal dafa am mu tudd suba incha allah dama war koo taxawee. waaye sëñ Seexuna dafa baax. sama bis bii ma doon def barki démb mi ngi doon jàng, waaye keroog bi mu jeexalee fi mu doon jàngee dafa dawal otoom ba ñëw ca kër ga, te fekk na booba jàng yi bëgg a jeex mu ñëw ñaan. Poroxaan ji fa ma nekk la ñëw indi teraanga yu bari indi ko fa. loolu nag baax rek ak woyof ak yar ak teggin lañ xam ci moom, ñëpp di ko seede ci àdduna bi. sëñ Seexuna amul ak kenn xar ma yàlla, baax woyof mën a jàng macha allah, ndax man bokk na ci ñi may daaneel, ndax xasida moom bu neexee rek d'accord na. kon jàpp gii ngeen ko jàpp mooy ñi ni wax soppe yi wala nangami sëñ Seexuna fulla la. am na ñooñ mbëri làmb lañ bëgg, am na ñooñ ay fekk ci kat lañ bëgg, te kenn ku bëgg mbërum làmb bëgg boo dee mu tuusal la amut. da ngay bëgg mbërum làmb ba noppi boo dee ñu ne nañ wooyu sëñ Seexuna maj mu ñëw jàngal ko, yàlla na ko yàlla yërëm, nañ wàcce kaamil yi, fekk yow ajoo woon fenn kaamil. loo yor baatare ko ci adduna. gis nga gaañ yi suraanoo yeeg feccukaay yi dañuy jël alal di baatare ba ñi ngay sànni doo xam li nga ne sànni. waaye jàngkat yi fi ne da ngay jàngal duñu leen wax lu may sama xol sedd na rek. saa xol sedd na nag yorut kër, saa xol sedd na du dara. waaw da ngay jàng ba noppi ñu tàpp du la jox dara ba noppi tàpp la ne la kontaan naa, saa xol sedd na. xol bu sedd kese képp loolu bu sa xol seddee kii doon jàng xolam seddu. te gars yi dañuy baatare di taxawaat rek, saa xol sedd na jàngkat yi nañ leen di jàppale di leen jox te Sëñ Tuubaa tax. saa xol sedd na yorut kër, kontaan naa rek loolu baax na, mais yorut kër. kon ñi bëgg jàngkat yi ñu naan la soqoog diw ak da ngay sibooru diw ak da ngaa ñàkk fayda, dafa am ñu iñaan. dafa am ñu iñaan. yàlla moo bind yemalewut. man dama gàtt, am ñu njool, am ñu xees, am ñu ñuul, am ñu rafet, am ñooñ kenn mënu leen a xool ndax ñaaw. waa léegi ñi ñaaw biñ ñaawee ndax seen ñaawaay ba daa tax ñu bañ a ñëw ci nit ñi. ñoo gën a bëgg ñëpp àdduna danaan fàng ci akaraay te ñëpp xam nañ dañoo ñaaw.
léegi ki gàtt sama gàttaay bi bu may ñëw mbooloo mi nga xam ne fi ne man ku ma sut bëriwut ñii door a jub dong laa sut mais teewul damay ñëw noonu yàlla def moo tànnal sëñ Cheikhouna Mbaj mii def ko jànkatu xasida gis nga ba sëñ Tuubaa bind xasida yi sëñ Cheikhouna amut ay way juróom amut da sëñ Tuubaa programme ci programme am bu eggee waxtu sàngam sama xasida yii ku ñuy wax Cheikhouna Mbaj dana ci jàng kon nag ku leen supporté wut bëgg leen jàpp leen ngir sëñ Tuubaa tey it nag ku dëkk ak nit yàlla jox ko benn cër ndax da ngay gis jàng da ngay gis fii ku romb sëñ Cheikhouna Mbaj wala nga romb jàngatu xasida ci buntu kër bi doo ko nuyu bu ñu waxee nga noo jànkat dañoo metti parce que daa am yu ñuy jaay jànkat yi jaayuñu dara ndax amuñu lu ñuy jaay dañu yor moomuñu ko da nga mel ne xasida yi lañ am nag fu ñu koy jaayee moomuñu ko di moomuñu ko xasida moo diis day tax a kook dug metti xasida diis xasida day tax a dooj xam nga ne benn jàngkat boo bëgg a soloob kilo day lànk léegi la dox digganteem ak solub kilo tax taxaw ci mbedd yi def ñi fi ñàkk fayda moo dox digganteem ak jikko yu ñaaw nañ leen comprendre ku leen mën a jox leen te sëñ Tuubaa tax ku leen mën a jàpp leen te sëñ Tuubaa tax ku ko mënul nga màndu ci ñoom parce que ku ne am na koo bëgg ku ne rek am na koo bëgg waaye kenn neexuma ba noppi bëgg a neex kenn mënta nekk te kat bëgg ku bëggu day tax a bëggee fi ne sëñ Cheikhouna boo ko bëggee léegi-léegi nit danaa la man sëñ Cheikhouna Mbaj ni nga ko defee tax ma bëgg la fu sori ngay dem nit na la man def naa ko fan yëlee yaakaar naa du Sénégal sax yàlla xam na ko ñuy ay nit ñëw di ma nuyu ñii ci fi hôtel bi ma nekk am ku ne ma sëñ Cheikhouna Mbaj tax ma bëgg la xoolal loolu fi ne tey jii bu la doon bañ ci moom it nit ñi dañ lay nuyu si mu bañ a ñëw di cippatu di la een bu ko defee moom it ñeneen di ko een ndax ñeneen ñi ne ko lu tax nga cippatu gàtt na fekk moom it daf may cippatoo Cheikhouna kee di ko cippatoo ngir man eenante gi di yokk nit ku bëgg ko day tax a ami bëgg kon maa ngi leen di gërëm da ngeen ma baal ak yéen ñëpp te ku jàpp bëgg jàngatu xasida bëgg ko daal téye ko bu ci gestu kenn sëñ Tuubaa rek a tax nga jàpp ko fi ne ku toog fii di jàng ñi fiy toog ñëpp dégg gooku ne saa maam ne saa mawaahibu maam lay jàngi dégg gooku jàngkat boo woo bu jàngoon jàngi daaweet jàng ren yi bu ñëwee mawaahibu bi mu jàngoon rek lay jàngat teewul nit ñi di daanu di ko ñaanloo di ko jox addiyee loolu préparation sëñ Tuubaa la ab murit day rafetu xol lu sëñ Tuubaa def mu neex la ndamul sëñ Tuubaa fu mu amee baax na da nga koy d'accord loolu laa waxoon Hizbut Tarqiyyah yi barki dem ma ne leen lii sëñ Tuubaa kenn mënu koo fay waaye sagub sëñ Tuubaa la ndax menn mbooloo mu toll nii ngeen toll amut kilifa gu am taalibe yu mel nii amut sëñ Tuubaa rek ko am mën a jébbalu toll nii it amut kon sëñ Tuubaa nun doo nga ko am kon nañ rafetal suñu xol yi te yéeneente jàmm jàppale jàngkat yi te sëñ Tuubaa tax yi ci des yëpp kenn ko nul n'est parfait seul Dieu est complet ku mat amut koo jàpp ne mat na yendu leen boo leen toogee 2 heures de temps mu defuk doyee mat daal Bamba ko def si Ahmadou Bamba képp mat wasalaamaaleykum wa rahmatulah